sudee plomba nga bu yeego ci wàllum defar lépp lu jëm ci dëkkuwaay, wala nga doon sampakat gu yëngu ci wàllum construction te bëgg am xam-xam ci planning ak tabax, jàngukaay yi ci réew yi Gambia yu mel ni Inside Training Center mën nañ laa dimbale nga yokk sa xam-xam bu élégé. Plomba yi ak sampakat yi jógee ko ci jàngukaay gi am liggéey yu wóor nag ak doot seen i business boppa dina leen yomb lool. Yamut foofu dinañ la digal nooy utee liggéey ak waajal lii di interview. Mbaa bokkoo ci ñiy yaakaar ne bu du jaare yooni gannaaw duñ fi mun a tekkee, kon nag jaaral ci wakawel.info/gambia ngir am ay xibaar yu wóor ci anam yi nga mën a jaar boo buggee tukki bitim réew, mbaa nga soxla jànga, ut liggéey, mbaa mbiri jula fii ci biir réew mi.